waxoon naa la ni la ci ginnaaw turfet yeeg ndoket yeeg grand boubou yi benn bouteille bu extraordinaire moo ne ci biir te gis nga li ma la wax. te ni nga ma gisee nii nag dencaat naa beneen bouteille bi daa wàccagul maanaam man lu may gën a yàgg Ndakaaru bouteille bi di gën a génnaat ngeen xam nga waxoon naa ko bëgguma de ne woon naa ko man damaa rafet man damaa jekk ba pare tabarkàlla. gi nga boo bëggee toroxal doomu aadama yàllaay taxaw tubaarkàlla taxaw nag jàppale ko nag dooleel ko. yaay lan laa ki daal. moo ma doon junju wax yow nga xamante ni tiit naa lool. yaay su dee mu doon tey wallaahi du ma génn kër gi ba lay sori yaay maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax su ma njortoon ni nii lay demee wallaahi du ma la sori. lenn rek laa la mere yaay bàyyi Siré sama baay ju baax jooju ni mu la fonkeek ni mu la wegee te mosoo waxtaan ak moom lii te xam naa ci xolam ju rëy jooju ne bu xamoon lu la metti yépp lu nekk ci sa xol dina la jàppale. bis bu ma soxlawee ndimbal ñëw ci yow soxla nday bu ma jàppale taxaw ma danga ma dàq génne ma ci biti ba mag mbedd bi tey mbedd bi moo ma def lii. man Deyda wax naa ba sonn mais xamoon naa ne Deyda am na ci lu mu nekk di nëbbu nit ñi. Sadia lan la. Mame Balla gis naa sa appel man maa la jëlul te nag xam nga la laa bëgg Mame Balla nga bàyyi ma àdduna ak àllaaxira da nga ñëw yàq sama àdduna fooyee ma dem bàyyi ma. non Sadia il faut que tu m'écoutes man li ma la war a expliquer dafa bari. man pour déglu la bu ñu nee góor baax na sax sa baay a tax te am na baay yu bon te gis nga bis boo nekkee baay ci baay yu yées yooyu noonu ngay doon. Sadia tu n'as rien compris. Mame Balla soxla ma pour comprendre danga ma bàyyi.